salaamaaleykum gars yi naka dimanche bi gars yi man des fois je me pose des questions est-ce que ñun bëgg nañ suñu bopp wala tubaab yi ñoo ñu sonal lan mooy suñu problème ñun ndax bëgg nañ suñu bopp wala ndax tubaab yi ñoo ñu sonal man des fois damay toog dem am na ku ma ci doon waxtaanal mais gars yi ñi yor suñu lu tax suñu gouvernement yi gars yi duñ jël jeunesse bi wax ak suñu boulanger yi vraiment ñu dimbali ñu ngir yàlla changer ñu suñu lekk gi di ñu defaral mburu dugub bi nga xam te ne dañ koy bay facilement Sénégal mburu dugub moo gën a neex mburu dugub moo gën ci ñi nga xam te ne dañoo feebar diabète maam ñi diabète mburu dugub lañ war di lekk. la moo tax duñu jël jeunesse bi former leen ci pâtisserie ñu mun defar dugub ñu leen di financer village bu ne sax am même bu dee boulangerie traditionnelle lay nekk village yi di defaral seen bopp mburu nga xam ne boo ko formé ay jeunes ñuy defar mburu di ko jaay ci dëkk ba mburu traditionnel boo xam te ni dugub lañ koy defaree fi lañ koy béyee mburu dugub am na moo dàq ci mburu yi ba pare baax na pour ñi def diabète Dakar ñu ngi koy woowee pain riche boulangerie dañ koy defar mais tuuti lañ ciy defar pour diabétique yi mais lan moo tax ñun mënuñu ko defar quoi mënuñu bay dugub bu doy pâtissier yi ñu wax ak ñoom ñiy defar ñu former jeunesse bi gars yi am ay ñu leen di financer ñu am ay mburu ay boulangerie yu ndawaan yoo xam même bu dee traditionnel la sax gars yi di defar mburu dugub ñu imposer suñu bopp mais tubaab bi imposer ñu seen mburu bi ñuy defaree blé ba pare jaay ñu blé te ñun mënuñoo bay blé dañ koy importer pour lan diwlin dañu wuti diwlin fu ne di ko importer te diwlinu gerte moo gën ci diwlin yi te ñun mën nañoo bay gerte Sénégal mën naa bay gerte lu doy buñ ci defee les moyens ñu defar suñu diwlin di ko utiliser mais pourquoi tout le temps tubaab bi imposer ñu seen bopp imposer ñu seen ay bëgg-bëgg ñun bu ñu bàyyee gerte prêt chinois yi gars yi ñëw jënd ko defar ci diwlin arachide bopp diwlin indiwaat ko duñu ko jaay te ñun ñu mun koo defar am maire yi am na ñoom sax dañ koy sagal di génne diwlin gerte gi am na mais mun nañ ko gën a def ay usines yu baax defar ñu ko sax gerte gu doy di defar diwlin suñu diwlinu bopp mun nañ am diwlin mun nañu am dugub bu doy di defar suñu bopp mburu nga xam te ni blé bi nga xam te ni fii ak ñu ngi naan bon blé mun nañ ko bay ñuy xool kañ lañ koy préparer ba mun ko di bay normal suffisamment ba mun cee génn te ñu am dugub mun a am suñu mburu dugub bu tàng wóor na yàlla nga def ci beurre def ci chocolat suba teel boo ko lekkee ba 16h mun ngaa bañ a xiif man j'aurais bien aimé ñu former jeunesse bi ci loolu financer leen ku ci pare ba am sa diplôme dem ci banque ñu lebal même bu dee boulangerie traditionnelle ngay am mais Gambie tàppalàppa la ñuy lekk te ay food traditionnel ñoo koy defar du ci bëree bëri ay food traditionnel ñoo koy defar te mburu dugub bi moo baax moo gën a baax ci wér gu